أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ربنا افتح لنا أبواب خيراتك يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى آمين ما نيو ني في تيو ييب دي لين گرم ci teway bi ci uysu gi di gërëm ñi nga xamné ñëpp ñoo doon sabab ci oté bi ci bës bi nga xamné at mu nekk ci waxtu wi ñu tassé ko fi jang fi liñ fi jang ci alquran ñaan fi liñ fi ñaan bu takusan joté comme ni ñu dajé ngir waxtaan ci diiné itam ñiko taxawé saxal ko ñu leen di gërëm di leen sante di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla nañu kattanal baaxé ñu ba ñu mundi ko féké at yu bari yu ñëw ci kanam lu baax la waxto ak waxtu ay jullé di tassé di waxtaané seen diiné ndax nit amut ludo diine leppam diine la bam ewo sepp tankam ci souf ba kero muy delu ci lalam di nelaw lepp diine la ndax aduna si yalla daf ko teural teureli diine lo fi yeungatu lu ne diine la la tax nga koy yeungatu la ca am solo moy ëlëk ëlëk diiné la bon yeb diiné la diiné joju waxtané ko xam ko dégg ko diko jëfé loolu lu am solo la la tikoy likoy indi moy comme yu mel ni waxto ak waxtu ñu tassé diko def ki oté la mën waye ñi uysit ñu am solo lañ ñu ngi leen di gëreem ngeen bayyi seen waxtu ñew def ko ci li jël seen jot def ko ci li loolu tam lu am solo la ñu ngi leen ci gëreem ki nga xamne mo ñu takalé ba sabab ñuy tassé di gëna xamanté di jokk mbokk gi di yok di deugural bugante ge jeuflante bi mu don ku bax ko xamne yalla gindi won nako mu siiw ci ay mbiram diine rek bax rek jaamu yalla rek yar ci diine rek ba mujj sax ku jokkok mom ku ne bo xam ci deret nga jokkok mom wala ci diine nga jokkok mom sax ñu gëm ne yow mi ku bax nga te mom kenn rek la mom kenn mo sabablu di oud mbax di ko gëstu di ca son ba yalla may ko mbax mu bax ba nga xamne mané ku jokkok mom ci deret
wala nga jokkok mom ci diine sax ñu gëm ne yow ku bax nga kon koku gor gor lu la ko may lolu moy gor gor lu gor gor lu nak mu ngi fi ñaari baat la gor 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 moy taxa don gor mom xamna ko jefe ko ma don gor lolou mum fi jogut fi tam yalla mi ko baxé ba def ko gor itam yalla mom mum fi te folli wut di def gor bahut di def gor de ku gor gor lu yalla def la gor bon lolou itam war nañ ko bayyi xel bokku na ci li tax ñuy waxtane waxtan yu melni ci bes bi gor gogu di mami ñep cheikh muadh ka yal nako yalla yaram waxnaane ud nam bax ba bax ñew samp dekk bi samp ko it ci mbax ndax liñ ko xame ñi ko xam moy liggey ak jaamu yalla liggey ak jaamu yalla nak ñom ñaar musu ñu tekkaliko yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mi fi isi diine yalla yonni jibril ci mom mu soti ko xam xamu alquran xam xamu diine dara duuton liggeyam sallallahu alayhi wa sallam ludud liggey ak diine cheikh maska yalla nako yalla yaram ci lol la ne jaar ci place yu bari ñi mag xam nañ ko ñi mëna tak netali mag ñi xam nañ place yim jaar ba yeksi fi yeesal fi gawaram ne dematut te deug la dematut ndax fi la dess ñu sul ko fi bamelam baangi ni bokku ni tax ñi fi ñew wara wax nim daan dundé lolu maangi ñaan ñi nga xamne xam nañ ko ñu wax ko te wax ko waxin wo xamne ñi ngi koy wax dañ ko mëna jëriñu buñ ko wax waxi ki genné ci posam jox la nga def ci sa pos buñ koy waxé nonu dinañ fi tok timira diko wax kenn du ci am jëriñ nako wax waxi fessal suma pos suñ ko waxé non danañ fi tok ay at diko bamtu te kenn du ci jëriñ waye nañuy wax cheikh maska moy kan deugëm jangam jëflanté mak doomi adamay yar gim yar nit ñi yar gim yar njabotam jaamu yalla ak dekk bi nga ne num ko sampé ci ban xorma la ko samp ba niralé ko dekk yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tudé ko al madina yow buñ la né fo dekk fu né nga né madina serigne mass war nga bayyi xel gor gi lutax mu tuddé dekkam bu mujj bi al madinatul munawwara tam tuddé ko lan mo dox digënté mok muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nu meloon ci yonnent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nu meloon ci digënté mok l'islamam nu melan nak digënté mok jaam yalla yi lolou mané war nañ diko wax doomi adamay té di wax len ko waxin wo xamné waxini jangal la du waxini jëlé ci sa pos def ci suma pos dinaay wax toujours né su fekkone pougaré la ci jakk yi nek ci gox bi suma bañu tona xumbal sax dana wax né ci jakk yi nek ci gambie yépp jakk ji nga tok djublok mom julli fi legi takusan
kawte feñ na fi go xamne pougeure la ñeel jakka ji ci kaw jakka yeb fi la borom jakka ji taxaw ci karama yalla mu wol talibem Suleyman Cionga ne ko xana du fi lañuy jublu Suleyman Suleyman xol na Suleyman xol na jakk gis kaaba gi fi la xew fi ci jakk ji karama ben jang kat weddi wu ñepp ko saxal du luñuy wote nak du luñuy wut itam du luñuy jox ab dehal itam kay be sangam dina def karama dede duñ ko wote de waxto moy jot rek yalla feñal ko borom du ko pougere wu du ko wax ñako fekke ñokoy netal way yalla du ko jox nak moy kat yalla mu kitam amul ben moy katu yalla buy am karama ñengo amna njeber amna ñun ñep gis nañ ko piti mbay la tal jum tal ci safara yen ñem ngeen xol ko mu kosmaj tek tik jum ngeen gis ko mu wor geeb yeb def leen ko ni ñu ne wa safara mu duggal ci gemmi ñam jumi safara ken duggal ci gemmi lolu njeberal la yen ñem xam nga lolu da koy def mokku ci jakka ji du jang alquran du julli ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam dinem leeru do ko gis ba fook ne borom diine la mu tal jum dugal ko ci gemmiñam lolou njeberan la nga xol ko mu dugg ci gemmiñu mbam genn ci gannaaw ga lolou xol ko mu dugg ci gemmiñu mbam genn ci gannaaw ga lolou njeberan la karama yalla goromi la koy jox té saxna bi li ben rek la woy kat yi woy nañ ko ci yenen amna lu xewon amna lu xewon waye li lo xamne la man ñëmé na ko netali ndax dégg na ko ba son gëm na né itam lu am ci jakk ji la xew li tax ma tuddu ko moy yalla karama ku bax la koy jox kon saxna né mam ji gor gi gor gu bax yalla nako yalla yaram bon buñ fi dajé ñi xam teurele nam doxale nam dañ koy wax nit ñi lolu ñu ci sante yalla bu baakha baax jotaay yi comme nima ko waxe dina tax nit ñi xamanté ñi gëjë gisante ñu jokk ci bokk gi bon ci walu gogou lu am jëriñ la lu baax la li nga xamné nak lolu lañ bëgg fatali wante comme nim ko waxe ci amani programme bi danañ wax ci wétal yalla jaamu yalla wétal ko buñ ca paré ñu dugg ci xew jamono yi nga xamné mom la doon wax tém laal ñun ndaw ñi ak ñun julit ñi ñëpp ñu wara sét nuñ ca génné sét ni ñuy topatay suñ bop sét ni ñuy togué suñ bop ci kaw njub loolu la ci tombu bu ñëk bi moy jital gi ñu ngi wax ci tawhid moy wétal yalla ci jamm waxna la né aduna si lo fi def lu né diiné la ndax nun la yalla moñé yalla mo wax né diiné ci la moñ doomi adama fitratullahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah yalla mune diine moy sunguf si moñe doomi adama sunguf soosu mu ko moñe nak dara dotu soppi doomi adama bob kon doomi adama yalla daf ko moñ ak diine daf ko bind leppam diine la diine moy jaamu yalla jaamu yalla gog nga war ko setalal suñu borom subhanahu wa ta'ala lutax lol la sante te lolou tax mu indi la fi wax ko ci alquran mu set wetch wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma doomi adama nit ak jinne dara taxul ma bind len ludun ñu wetal ma ci jaamu yalla ci jaamu ñu wétal ma ci jaamu
diko jaamu diko bokale taxul mu bind la muné illa liya'buduni ay illa liyuhiduni waxul nga bokale ko de diko jaamo ak lenen dedet daf la fi indi ngir kay ngay koy jaamu mom kenn kep te lolou mom la la moñale moy fitratullah wetal yalla ci jaamu jaamu nak li nga joge legui ni muy julli ben la ci bu am solo bo xamne su mabbe diine lepp day mab and ak mom ndax moy ben kenu ci juromi kenu yi nga xamne ñoo enu l'islam gis nga kenu yoyu yalla daf leen tabax tabaxin wo xamne bu ben daano yenen ñenent yeb dañuy daano and ak mom bo amone sa neeg yow doomi adama mu am ñenenti maraj ñenenti mir la am mir bi fete penku taw bi ciaw ko mu daanu mun na xapate ko mom rek mu daanu bo genn loy wax suma neeg ba day mir ma fete penku mo daanu nga oud ko am saket abal la wala ko am corrigate abal la nga taffa ba nawet bi wacc nga mul tabaxat sa ben koñ bi daanu won kon ñako neeg l'islam nak du nonu juromi ponklam bu ben bi daano ñenenti ñep and ak mom daanu ci suuf ba ca jitu ñenenti yoyu moy wital yalla ci jaamu yalla bu witalul yalla ci jaamu yalla bon yaangi bokkale yalla wala jaamu lo yalla ñaar yoyu ben baxu ci jaamu yalla musiba la yaang koy jaamu diko boole ak leneen musiba mu gëna mag la lolo tax doomi adam war na di bayyi xelam lutax mu nek fi ci kaw suuf kenn ku ne na laaj bopom lutax yalla bind ma indi ma nek fi ci kaw suuf lutax yalla indi ma def ma nek gambie dekk fi ci gambie fi lutax yalla indi ma gambie mu tanal ma dekk bi medina serigne machoula dekk lutax yalla tan ma medina serigne ma yeb mu dekk lo mu ci keur gi doomi adam mu ne war na laaj bopom mu xam eule fu muy dem liggey bo gis so gisee liggey aduna dem kanam dañ koy teureulal ay yoon li lay def tay bu ëllëgé ma def li wër wi ma def li at mi ma def li ñaari at ma def nangam ngay teural xam fi ngay dem fal doomi adama bu ne ngir mu défar digënté mok boromam warna laaj bopom lutax mu nekk fi ci kaw suuf bu dé lek ak naan rek lek ak naan amna ñu fi lek ak naan amna lu ñuy dund ñuy lek di naan xeyeluñ kenn gontaluñ ken té ñu ngay lek bu sour di nan ba mandi yonentibi sallallahu alaihi wasallam wax la né bon bul def sa liggey né di fexé di lek di nan rek ci aduna ci dédé lool taxul yalla islam lool lum la préparer la bay paré mu né bu ngén ragalon yalla ni ngén ko wara ragalé yeen doomi adama yalla dina len def comme pitch comme am pégué mo xamne day xey ci tagam naw xif ken mustarombab tol toli suuna bu rafet ñu ne bi toli peget mi la toli saani ñu ne bi toli peget mi la toli gerte ñu ne bi toli peget me ko mom ken mus ko rom ken musta gis saxam peget ken mustarombab naf ñu ne bi nafam peget mi la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bo leen ragal won yalla yeen doomi adam def li yalla santane nim leen moñe ngeen continue ci lolu dana len def ngeen di dund comme ni pegge di dundé day xif ci tagam ew naw ñaari mbagam yaakaru ko fen bala delu ci bir bi fess bam def ci jox bi ku ko ko jox yalla yalla mo jox bon lolou tax musulaf pegge defarul yalla dara mus ngeena gis jakka ju rafet ñu ne ji jakkay pegge yalla mus ngeena gis asaka ñu ndior ñu ne pegge ye genn asaka ji dede defal ko tous waye bu xeye yalla ne birum neen lay xeye di naamu diko jox muy lek ba bir bi fess mu def ci jox bi lum fana bu xeye demat bon lek ak naan taxul yalla islam sampu keur bu rafet taxul yalla islam am moto bu rafet taxul yalla islam li tax yalla islam laaj ko sa bop moy nga jaamu ko te wital ko ci jaam du jaamu ko rek de wital ko ci jaam bu don jaamu ko rek du yoni yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ci bir makkah ndax fekkon na makkah di samp xerem ne
dañuy jaaré ci xërem gi ngir ñu jaamu yalla soxla wul lolu jaamu yalla guñuy jotali guñe yalla soxla wuko yalla kenn duko jotali kenn du jotali yalla kenn war sa nek sa digënté ak sa borom subhanahu wa ta'ala ko fa def boko joxé ci misal bam tiyé budé ci kaw la koy joxé wala day gestu joxé ko wala ndé jor la koy joxé wala chamoy la koy joxé wala ci kanam la koy joxé fum ko fa talal du fa fekk dara kenn néw fa ku koy jël bonne perte nga yalla né ana aghna ash-shuraka'a 'ani ash-shirk faman ashraka ma'i shay'an taraktuhu wa shirkahu mune mo gëna doylu ku koy bolé kenen bugul kenn ku koy bolé kenen mo gëna doylu ku ñuy koy bolé koko bolé mu bayila kan ko bolé ngeen ko ne seen do bon wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni illa liwahhiduni ñu ko wétal ci jamm du jamm ko rek dé yéféri makka ñu ko doon jaamul mané pour ma bamtu ko mu gëna lér ñu ko doon jaamu jaamu ga dañ koy tek ci xërem né xërem gi na len ko jotale sen borom yalla soxlawuko lolo tax mu yoni muhammadun sallallahu alaihi wasallam ne waxal wa makkane wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni nagn ma jaamu man yalla te buñ def suma digante ak man kuma jotale yow nak setal li ngay def ndax yow li ngay def yalla nga koy jox wala amna koko jotale ku nek xam bop mané bu amé ko doxanté ak sa digënté ak sa borom nga koy jox mu joxal la yalla perte nga ko mëna doon nit la jinné la xéer la ndox la safara la asaman la bidiw la wër la loko koko jox ko yaakar né li ngay jaamu yalla mom nga koy jox mu joxal la ko yalla mané perte nga ñak nga bon wétal yalla mo ciosani doomi adam pour mu ñëw fi ci kaw suuf lolu la yoni yonenti yeb wa in min ummatin illa khala fiha nadhir yalla ne amul wenn xet wo xamne passé na ludut man yalla yonina fa bi yonenti wax len lima soxla bon lay amuti tam lay amut de xawmako won waxuñ mako won yegumako won tere ñewuton lay amut wa in min ummatin illa khala fiha nadhir yalla ne amul wenn xet wo xamne ludut man yalla yonina fa ab yonent daf dan yoni yonent ci wenn ci genn giir wenn sante mu yoni fa yonent motax am jamono yo xamne ñaari yonent danañ tombé jamono ki fi la ko yoni ki mu yoni ko fi kenn ku ne amna ca moy yalla goone go xamne taxna mu yoni ko xamne ko ko ci lola rek lay wax Ibrahim alayhi salam ci misal ak Lut alayhi salam ñaari yonent la yo xamne ñi jang sen digeunte ñune Ibrahima nijaayi Lut la nijaayam la te xam ngeen ñaar ñu bokk jamono itam ño xamne ño gëna jégué ay mag ak rak lañ ñi na ño bokk ndey wala ño bokk ndey ak bay muy Musa ak Harun yalla yonni Lut ci aw nit yoni Ibrahim alayhi salam ci aw nit ñepp ak doon jaamu yalla waye Ibrahim ñoñam selaluñ jaamu yalla ga wétaluñ jaamu yalla ga wétaluñ yalla ca jaamu ga wétaluñ ko luñ doon def di jaar ci jant bi wala ci wër wi wala ci bidiw yi ay xërem yuñ yett bant la wala xeer la ci lañ daan jaaré ngir mu tégal leen seen jaamu yalla ci loxo yalla subhanahu wa ta'ala mu yoni Ibrahima ne ko waxal ñi ne liñu def du ni noy def am nañ bes bo xamne dañuy genn dem jëppiti seen fête Ibrahima bul dem and ak ñom ci fête ga waye buñu genné nak outal sa semmiñ goral yu ndaw yi yalla yi ñu wax ne yalla la yeb gor len bañ daanu ci suuf bayyi ben bu mag bi jeelal semmiñ wi jox ko bu ñëwé wax len ne bi ngeen genné kat ñu ndaw ñi dañ togn ku ponkal ki comme mo len ëpp doole mu jeel semmiñ wi gor len ñu dé
comme loolu lañ ñooñ lañ gëm ne ñoom ñoo nekk seen diggante yàlla ñooy def gis nga yàlla daf lay bàyyi ak sa xel nga yëg ne li ngay def du nii yow sa bopp yaay dem ba atte sa bopp ñu génn dem seen xew Ibrahima ne leen déedéet suma yaram neexut sumay bët daal am na lu ma ci yëg yaram bi mënu ma ànd ak yéen dem ñu génn bàyyi ko fa mu dugg ca yàlla ya ak sémmiñam gor yu ndaw yooyu yëpp ñu daanu ci suuf mu jël sémmiñ yi teg ci bu mag bi gaa ya dem seen xew wëññeeku ñëw jaar ca fa ñuy def seen yàlla ya ngir lañ doon def bëgg nañ ko teg ci loxo yàlla yi mu tegal leen ko ci loxo yàlla ju mag yi pour yàlla won leen ne lii duñ dara ñu dugg fekk gaa yi yëpp las ci suuf dogiti bopp fi dogiti tànk fi dogiti loxo fi xam nga yàlla ju ñuy dogat war nal ne dul yàlla ku def lii ah xamuñ ku def lii de waaye ab tooñ kan la de ku def lii ñu ne am na benn waay bu fi ne de waaye duy wax ci yàlla yi lu baax duy wax lu baax ci ñoom mooy ne mu ngay wax lu baax lu baax la muy wax mooy bàyyi leen yii duñ yàlla bu leen teg kenn ku leen di jottaleel seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala ñu ne am na ku fi ne ku ñu wax Ibrahima day duy wax lu baax ci gaa ñi le mu naam moom la de oo leen ko mu ñëw ñu ooy Ibrahima Ibrahima yaa def lii mu ne adéedéet yéen xanaa gisu leen li xew lu ponkal lii taxaw nii bi ngeen génnee ñu ndaw ñu ñoo ko tooñ jaasi ji la sémmi ñu amee mu jël leen gor leen ñoo ko tooñ de ñu ne ko wax nga dëgg de wax nga dëgg de waaye wax nga dëgg ji yàggul ñoom ñëpp ñu kenn ku ne delluwaat ci xelam waaye ponkal mii ne jëngiral nii yëngatuwut waxut lekkut naanut xiifut marut xëfut déggut waxut nu muy mun a goree Ibrahima kaay Ibrahima leneen xew na kii waxut deful lenn munta gor ñii Ibrahima nag jeex na ku munta gor munta yëngatu waay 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 nu muy jottalee sa jaamu yàlla keneen yéen kan li ngeen ne xam ngeen ne bon baaxul ñu ne waaw dëgg la de waaye yow nag Ibrahima da ngaa ëppal ni ñuy def mooy rëy la rek yow Ibrahima daal fexe leen ñu jeexal ci moom ndax wax ji muy wax Ibrahima waxut ak ñoom seen nopp rek de seen xel ñoom seen bopp ñoo atte seen bopp ñu ne kii buñ ko fi bàyyee musiba dana xew looloo tax ci koñ bi képp kuy wax lu baax képp kuy wax lu baax yàlla ne muñal de dinañ la fexeel képp kuy teg nit ñi te dëgg ñu ngi lay fexeel yàlla ne nga muñ nag ba jooni yàlla tey kuy wax lu baax danañ la fexeel munta ñàkk ñu ne Ibrahima loolu leen ci xelaat waa ji wax wax ji la te li mu wax nii kat sëñ bi doy na waar nu ñuy def ak moom nañ ko fi génnee ba buñ déggati xeeti wax yu mel nii jógee ci moom ñu taal safara ba mu yàñ ndeke safara duy lakke safara yi neen duy lakke yàlla borom safara mooy lakke yàlla moo am tàngaay moo koy lekk safara safara mbindeef la moo xam ne yàllaa ko moom ku ko neex la ca dugal lakk la looloo tax bàyyil sa xel ne ñëw na ci alquranul karim ñi nga xam ne ñoom la yàlla di dugal safara yal nañu yàlla soli safara ñi yàlla di dugal safara am nañ waxtaan wu ñuy waxtaan ak malaaka mi leen di garde ci biir safara bon yàlla mooy lakk safara lakku de malaaka mi ci teranga la ne nekk ak ñoom ci biir safara ñoom ñuy torox di wax ak malaaka mi di ñaan yàlla génne leen safara duy lakk borom safara mooy lakk am na ñeneen ñu nekk ci biir safara ba leen yàlla ne duut ca biir ñu fekk fa malaaka ma ne ko yow yaay garde fi waaw ñaanal ñu sa borom ñaanal ñu ko lu ñuy ñaan fañ jógee di àdduna ñaan nañ ko rek mu delloo ñu fa ndax ñu wéetal ko ci jaamu ñu ngi ñaan pour dellu àjjana àdduna pour ñu wéetal yàlla ci jaamu mu leneen déedéet fii kanam rek ngay dem ba yegg si bunt boo romb dañ koy tëj gannaaw amut kanam rek ngay dugg ci kanam ñuy tëj sa gannaaw ngay dugg ñuy tëj sa gannaaw ngay dugg ñuy tëj sa gannaaw ba nga bañ tëj sa gannaaw bunt boo xam ne amut kanam pour génn kon fii mooy sa place kenn du fa génn yan na yàlla musal safar
fu ngeen di dem safara buñu yegg safara fekk nañ buntu ubi bu yagg buñu yegg ci dug dug ci biir kafa kañ fay ñëk fekk la buñu ñëk wax ak ñoom du len wax bismillah de bismillah bismillah fi du place bismillah fi du place teranga yedd la len di def malakami jote ut ak ñoom dara way daf len di yedd alam ya'tikum rusul yeen xana amutone ay yonentou yu ñew ci yeen di len wax ne safara amna xana amutone fen amut qalu bala ñu ne hankay malakai ñewon nañ waxon nañ ñuko yonentou ñewon nañ waxon nañ ñu ne yalla nge am safara su tang jir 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 mu ne fadkhulu abwaab jahannam dug len kon nak dug len ci biir luko waral bokale yalla du baña jaamu yalla rek de bokale yalla di jaamu yalla ak leneen musiba la bon nañu selal jaamu yalla ndax lolu tax mu bind la doomi adam te lolu la yonni yonenti te boromam ñi def lolu dinañ saxal ne naam yonenti ñew nañ yalla li la len yonni won te exil nañ ko wetal yalla mom sabab la pour jëf ji ngay jëf yalla nang ndax ni la ko santé ni la ko buggé nga jaamu ko mom kenn wetal ko ci jaamu yalla gogou boy julli nga julli ngir yalla amna ño xamne shaytan yobuna sen xel ba nga xamne julli wuñ ngir yalla yarhamukallah ñom ñune julli gi dañ koy def rek ngir ne dañ ko sante waye dañuy julli yaakaruñ ci aljana dañuy julli waye nekku ne ngir dañ ragal safara buguñ ci dara lolou du diine de di julli te julli gi ngay julli bugulo ci aljana ragalo ci safara ne yaangi julli julli gogu du diine de kuy julli ku ne beugali yalla yeureum la duggal la aljana kuy julli ku ne ragalal pour yalla duggal safara ngay jurli del julli ngir xemem la ne ci yalla del julli ngir ragal mbugal ma ne ci loxo yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waye amna ño xamni martaba lañ koy oyé martaba daraja lañ koy oyé yalla buma ci yegg yalla bu ci genn yegg ci yeen julit ñeen ne do julli ngir yalla do julli ngir bu ga dem aljana do julli ngir ragal safar ngir shaytané jël na seen xel ba wax leen ne ku def loola yow selalulo li ngay def selut wa boba nak yow nga def lu selut nak dana joxe misal toujours ndax ñun fi ay baykat lañ fi bo amone sa tool yalla ji taw wala tawagut sax da nga bëgg ruuj liko doore ci kulu kulu gi ba ci wen gi ba ci soto gele ba ci dimb gele moy suma tool fi la bëgg ruuj nga jekke jekke rek gis men ponkal ñew ak jaasim wala semmiñe mak ratom di gaj rek fi nga bëgg ruuj di gaj ba waccu jot mu ñibi ci suba sa mu ñew gaj ba waccu jot mu ñibi ba ngeen jéxal tool bi muy ndi rat bo rusel muy rat waaw señ bi jere jëf da nga ñew bu dimbalé mu ne waaw dama ñew fi bu dimbalé dama ñew pour gajjal la ak ruujal la sa tool nga ne ko jere jëf mu ne ko moko xati de bu mo xati jere jëf soxlo ma ci yow jere jëf señ bi ñaata la lay fay bo mako waxati am problème de buguma ci yow dara yow bo ñibé sa kër tok ku ñew di la ruujal sa tool bur bu set mu ñew di liggey yow ba wacc boko na jere jef mu mer boko ne am fay mu mer law koku nokoy xalaté noy fokk ne mom la koku koku ban xéti nit ngay fokk ne mom la dafa yemb wala yembu day sanni jefum wala sanni jefum daf koy sanni lañ waxanti deug rek daf koy sanni doomi adama war ta def lu melni julli mu diko sanni yalla mi ngi koy defal amu ci ben soxla boko sanne sa bop nga sanni way lim la sante moy jaamu ko ngir yaakar ko jaamu ko ngir ragal ko bokoy jaamu jaamu gina andak yaakar jaamu gina andak ragal
way ñi egg ci kaw fofu nga xamne jaamootuñ ko ngir yaakar jaamootuñ ko ngir ragal ñu ngi sanni seen jëf mu ngi melni misal bima la jox ni kuy xey rek di gaj rek ci all bi kenn duko wax jërejëf kenn duko fay bon jaamu gi nañ ko def ngir yalla yalla tag na ay yonent mo ne yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in ay yonent nit ñu bax la ñu xamne dañ may jaamu man yalla andale ko xemem man yalla sumay fay andale ko ragal sumay mbugal man yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala xemem li yalla am ci lu bax ngir nga am ko tiit ragal ci musiba yi nga xamne mun na la jot ëlëk ci ñak selal jaamu gi nga ragal ko itam ndax dana la jural ñaari yef bo xememe ci la nek ci yalla dina tax lo def xeb ko lo def ci lu baxem ko gis muy naw ay jëfëm muy naw ay jëfëm diko konté mo xam at ya lay konté wala jëf ja lay konté koku sheytane door na dug ko bu baxa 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 bax waxal ko ne mu weytu sheytane dug na ko amna ko xamne dam la nan fan yi ñu tollu mom liggeeyituma dara mang ci alcorane di rek suma jeexale rek commencé wat wenn wer wi ñetti alcorane lay tejj wala fukki alcorane lay tejj yak na bopom yak nga sa bop te li nga def lu bax la jang alcorane lu for la waye netali gi nga koy netali man te man mënaluma la dara te warut pour nga netali mako moko yak kenn du def lu bax diko netali amna wa so xamne lamuy waxtane moy juromi atangi jurom benni atangi fukangi fuk ak jurom ñaar fukangi ñenti waxtu duma fekk ci lal la lay waxtane ñenti waxtu duma fekk ci lal wa bu la ñenti waxtu fekk ci lal ki ngi koy defal xamna ko loko waxe ku koy yegut lolu day yak jëf kon ki nga xamne yegut ko bang koy jëf a jowut pour nga diko wax ñu bari seen jog ñeneenti waxtu ba fajar yak nañ ko ci netali ndax lam ci jublu moy bu ëllëgë ju ne hay diw day mom amul morom mu ci kurusam rek ñeenti waxtu du ko fekk mu ci lal waaw amna ko xamne mu naam waxuma ñeenti waxtu way ñaari waxtu fekk ko ci lal te xamako ci mom mo la gën fouf te day neub sahaba yi non lañ dan def dafa am way so xamne dafa tuk ba guddii bidiw ba faq mu gis ko mu yem ko lol mu xey di laccé ana kan ci yeen mo gis bidiw bi faq demb ci guddii fekk guddii na am way su ko ne man day gis nako way nak nekuma won di julli de deglu ko bax de man day gis na bidiw bi fekkon dembu ci guddii way nekuna dama don julli de koku xamne digeentey mok yalla nim koy rataxale bu don tay dana ko ne waw kay mbammi bu muy ngax mu ngi fekk ma ngi tiyé suma krous amna bobu junni nangam bobu mu ngi fekk ma ngi tokki suma deret ma ngi tiyé suma krous bo fekk ma ngi jog ma ngi julli man la ma doon julle sax sa munuma genn ki mu ne gis na bidiw bi faq way nekku doon di julli de te waxtu wo satellite amut gis nga boko laton tay yi may kay bak ne la han kay gis na ko de ca ñetti waxtu la faq sax dina xam sax minute ya ci top xam nga lutax parce que bo mu ngi dal di setan satellite bu jappé jazira bu tejé mu japp Press TV bu jéxé mu japp FM TV bu jéxé mu japp Huda TV bu jéxé mu japp Nangam TV ba beur set ci loolu la né bo koku bi yari téméré bi du buñ faxon nako gis sahaba yi amuñ won loolu bok na ci li firndel né dañ dan téla xadu l'islam wax na né waxtaan wo xamné du waxtaan wu am fulla kuy dox ngir défal digënté ay nit
kuy dem di waré ji ay nit kuy dem di jangalé ji kuy dem du dox lu bax bu féké waxtaan wa du lola daganout kenn julli gé sa kër wala ca jakka ja dem di waxtaan kër du sangam wa ñun nak bala ñu naan ataya ñu julli gé ba bon wa buma jullé gé dama dem ca kër ga buma réré duma fa na ataya ma ngi ñew naan ci ataya ci kër wa bo naané ataya bu ñaari waxtu ñetti waxtu kañ ngay gis yow bidde bi fa do ka gis bidde bi fa dañu jaamu yalla te diko neub kep kuy woné lamuy jaamu yalla sanni nako mu ngi ko def mu ngi melni kuy jël ndox diko def ci sendel ku soti sam ndox ci sendel ya ko ñak waaw ya nga dus ak sendel rek lo fo rek duggal ci bir mu rot nga continuer man kay dumay nelew ñaari waxtu wax duma fekk ci lal nga duggal man kay mom wer wi ñaari alquran lay tej nga duggal man kay mom beur bu sen masaraxe man kay mom ki nek suñ keur beur bu sen ma su malum jexé mako jox mal nga duggal lo duggal yeb di rot nga dem bakara nga set dik sendel la wa do ci fekk dara nañ oytu nañ selal jaamu su digate suñ borom subhanahu wa ta'ala lolou moy oté yonenti yonenti yeb lolou la len yalla yonni ngir ñu ñew oté ñen ñu ne ci nañ mel mu yonni yonenti ñew genn len ci waxna len ibrahim ni mel legi lut am ay nit ño xamne ci jamono ibrahim lay waye li doon seen liggey moy gor guy war ci ko gor guy sey go ci jamono yonenti yalla ibrahim ak lut la xew yalla yonni lut ca ñom ibrahim yow demal ci ñi nga xamne dañ jamm xërem lut yow demal ci ñi nga xamne ñom goor ak goor ay warante goor ak goor ay warante dafa soke li tax yalla indi doomi adama fi yalla bam oyé malaaka yi wax len ni inni ja'ilun fil ardi khalifa dama am lumay def ci ko souf lo xamne daf fi wutu wante ñu bayyi xel bu baax ñey firi alquran amna ño xamne dañ lay wax ne yalla dafa wacce doomi adama moy koutel yalla ci ko souf nañ delu suñu xel buma ñewon tay ne la ma fi utu ibrahima ibrahima kon ibrahima ngi fi wala ibrahima new fi man mako fi utu man mak ibrahima la man bay ak ibrahima la ñun ñaar la waye man nak ma fi utu ibrahima bon ibrahima ngi fi wala ibrahima new fi wa ibrahima new fi buñ nango firene doomi adam moy koutelu yalla ci ko suuf war yalla new fi wal yaz billah doomi adam du koutel yalla yalla ne inni ja'ilun fil ardi khalifa teñ bayyi xel lak wi du suñ lak du wolof du sosé du bambara du jola du peul du mandinka lak arab la ñom ñom mom sen lak ñune khalifa bima'na maf'ul fa'il bima'na maf'ul jankati arab xamna limay wax sen lak la dañoko mom suñ la waxé né khalifa ma'nahu al makhluf moy lan dama fi indi ay dama fi indi lo xamne ñomi neen ño fi wut wante mu indi adama tek ci hawa di genné ci adama ak hawa adama ñëk dem hawa dem ñett top dem ba ñun ñu dess ñun dañ dem ñeneen ñew ba ñun ño fi wut wante yalla ñuy wut wante la fi def bako yalla waxe malaakai fek yalla xamal na malaakai ne ñi ma fi isi nak ñuy wutu wante melokani yaqan ci ñom melokani yaq mu ngi ci doomi adam melokani tourante deret mu ngi ci ñom te yalla bindé wut nonu malaaka ci xam xam balen yalla xamal ñu ne ko wa yow nak kon naka nga fi indé ño xamne dañ fi ñew di fi wutu wante di fi yaq di fi tour deret yalla ne len ak lool yeb inni a'lamu ma la ta'lamun man xamna lo xamne yeen xamulen ko la yalla xam te malaaka yi xamuñ ko moy li tax mu indi fi doomi adama fi ngir ñuy wutu wante ci kaw suuf ngir ñuy wutu wante ci kaw suuf ba yalla indi adama indi wut benen adama bam indi adam indi wut benen adam kum indi hawa bam len inde
jang kat yi wax nañ ne Hawa ca biram ba jurna nangami bir yo xamne bir bu ne gor ak jigen lay indi gor jigen day indi bir bi muy gor ak jigen mu jurat benen jur muy gor ak jigen mu jurat benen gor muy gor ak jigen pour lan ngir ñu samp keur adama dafa and ak jigen Hawa ñu indi njabot ñaari domam yi mu indi dam dañ wara and ngir ñu indi njabot ñaari bir yu ñeuk yi ñom ñaaray sey ngir ni adama ak Hawa sey way bañ sakane ci natub yalla ngir ne lim fi indi ñuy wootu wante fokk ñu tour deret te malaaka yi wax nañ ko te deug la mu ne len soppi len yeen ñent la ñaari goor ñaari jigen goor gi ak jigen ji goor gi ak jigen ji yeena andu judd ñoy yeenay mas jigen ji judd ak goor gu ñeuk gi ne sey ak gooru ñaarel gi jigeni ñaarel gi sey ak goor gu ñeuk gi ket goor gu ñeuk gi ne lu ci dal ñu tourante dere kon li malaaka yi waxon deug la bon yalla daf ñu fi indi ngir ñu doon ñaari xet yalla bakoko bakku yalla mu bakku ne mom mo bind goor ak jigen khalaqa dhakara wal untha min nutfatin ida tumna goor ak jigen la fi indi ngir jihu doomi adama jihu doomi adama sax ci kaw suuf doomi adama yaqku ca jamono lut sen xel yaqku sen xol yaqku sen gem gem yaqku sen gis yaqku ba ñu ne dede nañ bayyi li yalla santane ngir ñu gëna yaq ci kaw suuf goor di war ci kaw goor jigen di war ci kaw jigen lolu day ray jihu doomi adama ci kaw suuf daf koy ray danaay wax toujours suñ tolo fi ne yalla nañu ci yalla mussel ñun ci suñ rew yalla buñ ko def waye mané rew ya am xaaliss té diko def nañ leen bayyi ñukoy def ñun ñu yéru leen rek nañ leen yéru rek ñom nañ ci continuer rek goor ci jig goor di goor ñu magade ñu sul goor ak goor ñu magade ñu sul buñ am jabot jigen ak jigen ñu magade ñu sul nañ leen yéru rek bu yagge pour dem fo bu ga dem jarut bagué comme li baye bu don wax ci legi jarut bagué ah goor dekk bu amul nit dekk bu amul nit parce que njabot am fa xalé amu fa do fa deg ñi nañ ngenté do ko fa deg do fa deg ngenté mu fuñ degul ngenté buñ fa togué juroom fukki at témir at jarut bagué wa bo amé cycle demal bo amé moto rider demal lo am dem fi ngay joggé rek gambie ba fu la neex nga dekk bon ñoñu nga xamne dañ soppi ni yalla bindé doomi adam fala yalla yonni lut ne len bayyi len ko ñu lank yalla diqati suuf ci ba ca ko mu kep len ci suuf ñoñu amu num len di faje lu lol diqati suuf kep ci suuf masale jéxal nak ñom kon yonenti yalla yonni fokk nit ñi dinañ deggal ne yalla mo len yonni te lolou ñu koy waxe ci al-akhir wétal yalla da fay tax yalla nangu sa ligay ligay ndax bu ko sété mu don lu set ngir mo motax nga def ko yaakar ko ngir mu duggal la ci yiw nga ragal ngir ëlëk bul am tolof tolof mu nangu jëf ja kon la tax mu nangu jëf ja moy selal gën ko selal wétal ko jaamu yalla kon selal jaamu yalla da fay tax yalla nangu sa li ngay ligéy ñun nak légué lég comme nima ko waxé té diko bamtu li ñu yéem moy li ñi def rek num baré rek defna nangam yu jundi defna nangam yu jundi waye ndax nangami jundi nga def lu jaar yoon la wala jaaru jot ndax ni ngi ko defé non la wala du non lolou lu ci am solo luñu wara bayyi xel tawhid moy li nga xamne jëf jum bokut jëf ju wërut ci diiné jëf wala top yalla du wër mukk té andut ak mom fir'auna mi nga xamne buñu ne fir'auna kenn ku nek xamne ku wëdd yalla la ndax nam wedde yalla mo gëna tar yéfer yi nekkon makka yalla yoni muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ñoom fir'auna nam wedde yalla mo gëna tar ñooñu nañ wedde yalla ndax fir'auna mom gëmul ne aduna si amna keneen ku fi ne ku ñu oyé yalla ku dul mom yalla neuf mom rek la lool dafa tar lool ña nekkon makka nak gëm nañ ne amna ku fi ne mo defar suuf defar asaman di upp ngalawli mo fi indi wër ak bidiw ak jant bi mom moy xiwal yoyep gëm nañ ko
waaw lutax na ngeen tek fi ponkali et yi le ñu ne dédé ñi ñom dañuy jaaré ci ñom rek tek mbir mi ci seen loxo comme ni ma ko waxé ñu tégal ñiko ci loxo kokolé lolo tax yalla soxlaw ko mu yoni muhammadun sallallahu alaihi wasallam ci ñom ak ci ñepp gannaaw seen bon selal jaamu da fay tax ñu nangu jaamu yalla gi nga xamne mom ngay jaamu jaamu yalla gogul selal ko tawhid moy li tax doomi adama bi am aljana aljana ngi jo xam yalla nañ fa yalla duggal ñun ñep keur gu yaatu la ken du fa xat ken sonu fa ken du nimse pour genn fa dem feneen legge legga tabax sa keur mu yim la neex ak yow doy la nga rombu geneen keur go xamne di nga ne ah wa keur diou gede refet na lola amul aljana kenn ku ne fam ne gisul leneen yalla ñu fa yalla duggal keur gu bax la waye gis nga keur gog wital yalla sabab la pour nga dem dugg sabab la pour nga dugg aljana yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena kenn du beel ci safara kenn du beel ci safara fekk ne ci xolam amna lu day ni peppi sankaleñ ci gem yalla mu ngi ci bi xolam ku gem yalla lu day ni peppi sankaleñ du beel ci bir safara du fa beel moy du fa sax dak dedet da na fa musa genn lu ko fay genné dugal ko aljana lam am ci lu tuti lu melni peppi sankaleñ lola mo koy tax bes dana ñew ñu genné ko safara dugal ko aljana keur la go xamne yoon wa fay dem yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ne yoon wu sew la ba melni kawar yoon wu yeungatu la ba melni jann muy doxé yoon wu ñaw la ba melni ñaw ka jasi fuñ ko tek ci kaw safara suñu oyé jahannam fa lañ ko tek ku ne ca kaw buum gogale wala kaw yoon wowale ku ne dana fa tek tankam jeggi fa mom lañ oy jeggum sirat ku ne dana fa jeggi yonnati bi sallallahu alaihi wasallam moy wax de fofa ken jeriñul la fa ken ken jeriñul la fa ken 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 batu ken ci lak wo ko wax non la ci nam ken jeriñul la kudut yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala kenn dula jeriñ ci boom kaw boom gi nga wara jeggi fi nga wara jaar amul wenen yoon fi rek la boom gu sew ba melni kawar di yeungatu comme ni jandi doxé ñaw comme ngaw ñaw ko pa jaas nga wara jaar ci kawam pour dem duggi aljana bon yoonu aljana du yoon wuñ ko dorong de godoro nguñ ko de ken du fa jeriñ ken kudul yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waaw yow bu fekke sa digeenté ak yalla neexut no fokk ne non la jëflanté ak yow nañ ko misal légui nga yegg ci kaw mango gele am luy wut dogal ba ñew nga recc la nga amu ci banxaas bo xamne dara doxu sa digeenté ak suuf banxaas bi nga tiyé rek sa katan mo ci dess door nga di rot amut kenn ku la fi mëna dimbalé luddul waji ci suuf wala waji nek ak yow ci ko mango bi té sa digeenté ak mom neexut no xelat ni ko ngol lay def ak yow dana doy war motax nañ neexal suñu digeenté ak suñu borom subhanahu wa ta'ala nañ fexé suñu digeenté ak suñu borom mu neex na sa digeenté ak nit ñi melni xay waye sa digeenté ak sa borom na melni suukar ak lepp du mbaxana moy sol de pour nga neex ko dede du mbum moy sol itam ngir nga neex ko du tur wuñ lay oyé pour nga neex ko du togu boy tok ngir nga neex ko
jëf la jo koy jëfal lum la sante defal ma ni nga defal ko non ni la ko bugge nga defé ko nim ko bugge kay fi nga ñew fi emal fi nga em fi bul dem fele bul dem fele loloy tax sa digënté ak sa borom neex way légui nak jamono yaatu na ba nga xamné bo fi joggé légui dégg kula né waré kat yi ñom légui seen xol yi dañ woo duñ waré lu safar safar rek ku def nangam duggu safara dé ku def nangam duggu safara dé waaw xana mënu ñoo waxal aljana waaw way ki lay waxal safara pour nga moytu ko mo gëna yom xam nga dem aljana mom lor rew fa way nañ xelaat ne yoon wi dafa am deug bi amu deug mu taxaw ci ciël wi ne la yoon wi mom ay digga fi ne señ bi te yow solo dal bu fi jaar awal ni xam nga tor neew ci waaw waaw bu la bayyi won gis nga yoon wi nak nim baxé bo fi jaaré ben deug neew fi yoon wi nim jubé bo fi jaaré le nga egg gëmo ko nga dem jaar ci yoon wi am deug do gañ angay amna ñu xamne loolu wax gëmuñ ka jaamu yalla mu ne mu gëteen señ yalla dafa am safar mu ne señ bi yalla dafa am yermane yalla bindu doomi adam pour lakko xana ya mom aljana ya mom safara do waré nit ñi aljana waaw amna ño xamne sax egg nañ ci di netali ne waaw yow mi waré safara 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 comme yow aljana ngay dem do dem dug rek te ba nit ñi waaw bu do non mu yomb di bu do non mu yomb de amna ño xamne yaqku nañ ba non lañ lay waxe comme ya mom safara yow do dem dug aljana rek te ba nit ñi lolu taxul yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñofu gis nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne doomi adama yiñ ko yoni ñu ngi melni ay hara har yo xamne da nga taal safara ci guddi lendam wër leen ñu seen safara ci ni ñi dawe di ñew di tabbi ci leer gi di tabbi ci safara ci mu ne nit ñi non lañ mel ngir dem duggi safara lolu tax yalla yoni ko fi mu ñew na ngir ar hara har yi buñ tabbi ci safara ci mom non la mel sallallahu alaihi wasallam mu ne kenn ku ne mom yenenbi sallallahu alaihi wasallam mu ngi tiyé ci seen digg bam deugar di la xëc pour bul duggu safara ngay forcer rek di dem wa bu fekke baye nit ñi rek yo bo xamé lu bax rek bax na nga nek ci ku xam lu bon sa yonew ci lolou taxul ñu ne yonentibi sallallahu alaihi wasallam bon nañ fexé suñu digënté ak mom mu neex sirat mi do ko jéggi mukk ci ludut ne lu ko neex la mom subhanahu wa ta'ala amna ga ñoo xamné yalla may na leen bax yonentibi sallallahu alaihi wasallam mu ne ñom ni ñuy rombé sirat mu ngi melni xefa xippi ñom buñ ayé ñu ne sirata ngi ni diway ek ñep xamé ko bo xefé bo xippé do ko gis fekk na mu dugg aljana yalla yalla baxé ba bo leen ci ñooñ yalla yalla duggal aljana yalla yalla duggal aljana xefa xippi fi la taxaw ci bop bi nga xef bo xippé do ko gis dugg na aljana waaw laaj nga sa bop ko ko lu mu def ba gaawé noon kenn ku ne bëgg na ko de kenn ku ne bëgg na boy dugg aljana ëlëk xëfa xëppi fokk na kenn ku ne bëgg na ko wa way nañ laccé lu koy def nañ laccé luy waral xëfa xëppi nga dugg aljana ndax ñu nekk ci té bayyi naxanté bi di wax rek mbuusi wax lañu ay mbuusi wax mom lañu am di wax rek boko défé kay ni mbaxé boko défé xey ni mbaxé boko défé xey ni mbaxé ni ko yalla bëggé té yow kenn dula gis ba rañé la ci li yalla bëgg mako ñi wax rek fokk nañ ña wax moy tok fu la nit ñi déggé ngay wax rek lool mo doy doyna nim amé xam xam docteur alam muy wax rek té du jëf bu ëllëgé do duggé aljana xafa xippi dé yaam na yalla dañ ko jamm té duñ ko chaaxalé itam xel mu neex duñ ko duggal ci jaamu yalla bu ëllëgé do am xafa xippi xel mu neex dédé ndax sa xel mi melni lem ci yow amna ko seus rek ci yow mu ngi ko melni xey mu nga waxat ci mom do len bokk lu ngeen def boné ci li mu ne ci li yaang ci chamoy mu ngi ci ndeyjor ngay dem muy ñew boy wagne ko mom muy dem fo djublu tassé kuy kulay safari bon nañ seet li yalla soxla buñ ci andé ñun ñëpp bokk fuñu jëm qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani yenenbi sallallahu alaihi wasallam
dafa redd redd wu jub xoj ne yoon wii nii lu mel nii jubee nii fii la dooree jublu nii ku fa ne sa gannaaw nii la sa kanam nii la duñ muute mukk man maag ñi ànd ak man te gëmm nag ci yoon wii lañ sóobu nii rek lañ jubbu am gannaaw gaa ngi nii kanam gaa ngi nii ajjana la àdduna lañ jógee ko ajjana lañ ñi dem yal nañ fa yàlla dugal am na koo xam ne du xaf a xippi de waaye mu nga mel ni baat nim gaawee baat booy dégg nga toll fële mu oola buy seqi baat rek hey nga gëstu bu fekkee nopp yi baax na kay ni baat gaawee yegg ci si yow fi nga nee ak fa nga ne ni baat bi gaawee am na ñoo xam ne noona la ñuy jéggee siraat dugg nañ àjjana ñu njëkk ñaa leen gën fuuf waaye ñoom itam taraay nañ am na keneen koo xam ne dafa mel ni ngalaw di riddee ñu bari ci ñun mel ni man sam jàng soriwut li ngay xam bariwut boo ko laajoon ngalaw ndax am na gaaw na wala gaawut da la wax ne chef yow da nga ñu cop zone ngalaw day upp rek ngalaw liy upp di upp ankay ngalaw liy upp am na fu mu jógee ko kañ la fa jógee kañ la egsi ci yow ngalaw li jógee xar fu ñëw fii kañ la jógee daaru salaam ba egsi fii fi nga toog kañ ñaata minute la jël sa diggante fii ñaata diir la jël am na ñoo xam ne seen gaawaay ngir dugg àjjana mu ngi mel ni ngalaw ñooñu itam taraay nañ ndax romb nañ ba dugg àjjana am na koo xam ne dafa mel ni naaru góor fas wu gaaw ca kaw lay jaar moom itam dugg na àjjana rotu ca suuf am koo xam ne comme góor gu mën a daw ndeysaan am na lu ñuy ooyee marathon daw mu gudd la waaw ñuy daw rek di naan ngalaw rek ba mu yàgg nga tampong ak buum moom buum ngay tampong ndeysaan tampong ak buum yëkkati loxoy ñu ne kii moo raw déedéet fii moom boo rawee àjjana ngay dugg yàlla nañ yàlla duggal àjjana yàlla nañ daw ba dugg àjjana waaw kooku dafa mel ni góor guy daw daw dugg àjjana keneen koo xam ne dafa mel ni kuy waaxu xam nga kooku kay daw ko fa njëkk am koo xam ne day raam raam lay def ca kaw raam ha di raam am na keneen koo xam ne nag yàlla ci yàlla musal moom du mun a raam sax moom buy teg tànk ba rek comme dafa yëngatu te sew te ñëw buy teg tànk ba rek tarxiis ca suuf la jëm te suuf dara newu fa lu dul jahannam yàlla yàlla musal gis nga yoon woow kenn ku ne yaa cay sóobu amul ku la yóbbuwaale amul moto kenn ku la digg ne danaa la yóbbuwaale waxu dëgg kenn du fa yóbbaale kenn kenn doyu fa kenn ku la wax ne danaa wax ak yàlla suñ borom subhanahu wa taala nga ñëw rek gis ma rek jàll déedéet amul gis ma mu fa de danaa wax ak ñene ci buntu ba ca ne ame buum gi danaa wax ak ñoom amu fa de jaamu yàlla moo fa am fii nga koy liggéeyee nag fii nañ fexe ñu liggéey ko nañ fexe ñu jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu sétal jaamu yàlla gëm ko wóolu ko nañ gëm yàlla nañ wóolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala wóolu yàlla mooy nga jël buum nas ci sa bakkan bi jébbal ko subhanahu wa taala ngay womatu bul womatul keneen bul yaakaar keneen bu la kenn tiital kenn mu la la tus ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla rek yarhamukallah seede yàlla lu la jot tey jot na diw démb lu ko gën a métti ci nattu ci yoon yàlla mu muñ ko sahaaba yi yarhamukallah ba ñuy ànd ak yonent bi salaa sallam di guerre guerre yëm métti am na guerre boo xam ne damm nañ déggee ji yonent bi salallahu alehi wa sallam déggee jam xam nga déggee li ko damm du caaxaan fëgg ko xeej ba déggee jam damm salallahu alehi wa sallam jam ko jëm ba jëbi si deret salallahu alehi wa sallam sahaaba yi jël ko uuf ko ci xunt dox digganteem ak fi fett yi ñëwee jàngkat yi rek a fi ne sahaaba bu ñuy ooyee Talha nee na bu summee ko bis booba la ko fa jot ci ay fett ca gannaaw ga doo teg foo mun a teg ñaari baaraam tegoo ko ci jam-jam bañ siiwal ne yonente bi salaa sallam dee na yonente bi salaa sallam rey nañ ko bon xam nga bés ba métti na sahaaba yi ne yonente bi salaa sallam affaire bi saf na mbir mi métti na xeex doy na waar yonente bi leen yéen demagu leen dara di am na koo xam ne ku gëm yàlla
dañ ko daan tek ci bant ab minisé jël si ñu xarale ay ñaari tankam te ko ci bant bolé ko ak bant ba diko xotti bam sus ci bopam té du téré mu nan ashhadu an la ilaha illa allah yow lula wara jot ci digënté sa borom bu la dara naxé digënté ya sa borom kèn mënal la tous dara kèn mënalul kèn tous yaakaral yalla yaakaral yalla nga olu yalla ko fi yaakar ku dul yalla bu ëllëgé yaak mom ngeen bokk torox ku nangu ñu yaakar la ku dul yalla bu ëllëgé nga torox toroxal doomi adamay sirata ngi ni kèn du fa tek sa tank romb ko te neexul yalla suma subhanahu wa ta'ala motax mu dajalé sahaba yi nga xamné kuy bax ku ne ci ñoom ngay roy mu ne len ëllëk kërë ngi ni aljana kèn du fa dugg te neexul yalla ba yow sax yunus bin sallallahu alayhi wasallam mu ne waaw ba man sax su neexul yalla duma fa dugg kula ne dana la gissel ko amé boom gi naxnala kula ne yaakar ma naxnala dana la topoto naxnala mala amel nangam naxnala ken yorelut ken tous ko xamne sa sako malo fi munut la ko regler ci aduna fi kula fi wax ne dala ko regler na sa sako malo jeexte nga dem boy jeexal sako malo werwune ñewal bu la seené tej buntam ñaari sako malo boko jeexale ñaari wer bu la seen tej buntam señ bi nak da ngay liggey señ bi da ngay liggey boy exmel señ bi dama liggey wa yow ko xamne mun la yore sa mbir fi ci aduna te mom fi la muna amé fele joru fu tous yow ndax gis nga ko bamuy dem yobou dara xam nga tay ki la ganesi bi muy ñew mu ginni motom garé xam nga amna lum indi bu amul dara ci posam sax yaakar nga wa ki dem nga amé motax deug yalla lum neew ki mom xam na ngar gi dal ne lum neew indi won motax way mu ngi sol yu jek amna pass pos ba nga jung yang ko seen kalpe ga nga ni muy jung at least nga fogg ni amna xat way ko xamne bamuy dem ñaar juroom ñaar wala juroom ñett fukki yar waxal ne ñaar fukki yar waxal ne téméré yar yi perka lañ ko la xasse lu muy jëriñ al-akhirah té amu kenn ku fi jëgé lut lool ku la fi wax ne yaakar ma boko yaakaré taw aljana ngi siratul mustaqim fi lay jogé ko yowmal hisab famu jéxé moy aljana yalla ñu fa yalla duggal ko yaakar ne mo la fay jallalé ku dul yalla torox nga ne yaakar yalla té ol ko gëm yalla sellal ko moy tax doomi adama duggu aljana jojule moy tax kuko moy tam moy yu bare way yaangi am touti ci gem yalla touti dana la mbugal ci bir safara lu ko neex ba sa lang ko moy jeex tak mu dess gem yalla rek ci yow mu seppi la ba nga set jaarale la ci genn dex sang la fa ba nga set buñ ko mune misal budé keuriñ nga mu duggal la fa genné la ba nga wex tal xoss la fa ba nga wex comme ni ngay jëlé wéñ duggal ko ci bir safara genné ko mu ñuul kuk nga duggal ko ci bir ndox mi raxas ko bam wex tal ñu ne li xaaliss la non la yalla def ñi nga xamné moy kati yalla yi am tuuti ci gëm yalla non la leen di def safara la leen di duggal raxas leen fa bam dess seen gëm yalla ga ndax moy yalla mom du dugg aljana muko mu raxas leen fa lak leen ba gëm moy yalla ga jeex tak mu genné leen fa duggal leen ci dex raxas leen fa bañ set mu door leen jël duggal leen aljana waye ñun ma ngi ñaan te yanako yalla nangu ne yalla buñ bok ci ñuy dugg aljana te jaaré safara yalla buñ bok ci ñuy dugg aljana te jaaré safara yalla buñ bok ci ñuy dugg aljana te jaaré safara safara du chaxande te ñu dugg fa fajur yalla dara wañu ko tous jëriñu ko dara wañu ko tous ñun lay jëriñ te wax nañ ko ëlëk amuñ lay alam yatikum rusulun xana ay yenen ñewu doon wax leen limay wax ñu ankay amut kenn ku wax ne dede gisuma muhammad kenn duko wax gisuma muhammad way nit ñew na ba medina serigne mass ci penci wax la ne yalla ne nga jaamu ko selal jaamu gi jangal la alcorane deg nga bañ sosé deug wété ñu fi jang alcorane kër di fi wax lu baax nañ ragal yalla nañ jaamu yalla nañ baax waxna bi may door ne goor gi ñu dajalé fi tay mom kenn la kenn di oud yalla di baax di oud yalla di baax di oud yalla di bax ba ku jokko ak mom ci deret wala nga jokko ak mom ci diine ñu gëm ne yow sax ku bax te mom kenn ñun ñepp ñu nekk fi ñun luñ def ñun nañ nat suñ bop ci mom mi ñi fatale ko fi tay doy ñu tok rek ma maska dem waye ñun ñi fi dess luñ fi déssé
ndax yaakar nañ ne buñu yalla meyon tay goor gi borom sukkim bu reey ba radiyallahu anhu mu delisu wat fekk ñu fi ndax dañu gëreem wala duñu gëreem nga gëm ne goor gogu moy goor gi taxu joggi karang fi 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 gannaaw geey la fa joggé taxu lutax ñu koy netali xam nañ ko karang gi la joggi gannaaw geey la joggé ci jakkam ji genn duggu ci negam ana bagage genné lañu dem lu ko taxato ñun ñi fanan suñ krous 4 o'clock diñu fekk ci suñ der ñok suñ krous yi suñ dom yi ñu ngi musique ci biir kër gi goor gi nangugo de goor gi nangugo de buñ continuer ñun ci ni bu ëllëgé duñ tassé ak mom nañ bax dajja yi jota yi ngir fatalé ko ngir bax la du ngir fatalé ko lek ben ciin ngir fatalé ko ngir dajé waxtaan xaxataay mu jeex gamu ganam nexé ka fa doon waré mu wax la fi qissa yo xamné jangé ko fen wax la fi ay wax yo xamné wax yi ñak téggine sa mu ngi ci yunus sallallahu alayhi wasallam dañu bayyi lolu yalla duñ ko fonto di netali ci yunus sallallahu alayhi wasallam netali yo xamné ku ko netali won sa baye wala sa mam nga mer dañ bayyi suñu xel dé nuñu neex lañuy waxtane ci geew yu xewé yunus bi nangam bañ défé nangam dugg nangam ku ko waxone sa mam nangam lañ ko defon sa baye nangam mu mer mom kenn duko wax lo yunus bi daf di morom imam ken wala baye ken nañuy am teggine ak yunus bi sallallahu alayhi wasallam yunus bobule moy ki nga xamné yalla moko fi yoni wax ñu né hey muhammadun rasulullah muhammad mi yunus bi yalla la mako fi yoni yow bo togon legi ndaje mi ak li muy dox ni buñ togon legi am ku ñew joge ci kër gi né khalifa gi mo yoni né raj len ñu raj legi ñu raj duñu raj ah ngay lutax ñu raj ngir mom la dede kiko yoni yalla xol muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla né muhammadun rasulullah muhammad mi yunus bi yalla la waaw do laccel lum ko yoni lan la ndax nga tok fi di natalel sa bop lu la ne nga def du nonu de niñ gor gor lu ñu xam muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan la ko yalla yoni lum ñu indil lam ñu indil la ko lal la ko sos muy jaamu yalla wetal ko moy tawhid tawhid lu ñu wax rek de dañ koy fas fi ci xol yi ganna buñ ko waxe ba pare ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah buñ ko waxe suñ lamagne dañ koy fas ci suñ xol yu diko jëfé way ko xamné ay jëfëm dula musa tektal ne gëm na yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam gëm na yalla koku daf koy wax rek nañ oytu lool fofu lay tejé aljana ngi ñun ñëpp lañ bëgg dem ngir dem aljana motax yalla indi fi diine yoni yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam baxé ñu motax mu waccé alquran netali la nek ci biir aljana netali la nek ci biir safara xemmem loñu la nek aljana tit loñu ngir la nek safara sant ñu ne mom dafa bëgg ñi def lu baax ngir ñu dem aljana daf leen bëgga fofu la yem kon bëggut ñi def lu bon bëgguko yalla bëggul leen té wax na né ko xamné bëgg nga man yalla ma bëgg la nga top yoonentibi sallallahu alaihi wa sallam bon nañ top yoonentibi sallallahu alaihi wa sallam lolu moy denkané bi tawhid aqida sahiha nañ gëm yalla gëmin wu wër buñ ko bolé ak leneen demb amna jotaay bo xamné fa la nek am ku fa waré li gëna am solo moy li ngay dégg té muy dëgg nga nang ko bul xol keneen bul xol bëti nit bul dégg lu nit koku won len né amna luñuy oyé lam parce que mu ngi doon wax ci luñuy sol lam amna goor ju bari buñ né ni nga seen lam ci lool lam du solu goor jaadu ci goor muy solu lam warewuma ci lam de damay netali xew dem ngir buñ la waxe deug nga tiyé ci waye lam du solub goor soko wedde dajalel netali mag ñiñ fi roy ci diine ñiñ wax ne borom diine lañ fi yépp mag ñi seen netal dajale ko nga seen ndax tak nañ lam wala takuñ lam bu dé tak lam diine la té takuñ lam bon bayyi nañ diine buñ takut lam bon yegal ni takul lam du diine ndax mag ñoñu bo len xolé netal bo ci xol dama koy wax nit ñi buñ doon xol mag ñu seen netal nañ defaru netal rek la wax amna ci ño xamne sa amuñ netal waye dañ leen dessigne waye dessigne biñ leen dessigne respecté leen jox leen gëddi diine yow boko jàngé sunna yu bari lu neew ñeneenti sunna nga mën ko jël ci netal bo delo tay légui rek légui yarhamukallah
bo amé netalou cheikh omarul fouti boko amé sa neek cheikh omarul fouti kune xamna ne tariqa tijani moko indi fi mutasawwif la kune xamna lol soufi la kune xamna lol waye mané xolal netalam kuko am sa neek so delo gëna wax ji nga sekk de ko fekk mu kalaw kala do gi cheikh omar fouti ñu netal ko mu nga wat sikkim bi mukk sikkim ak sikkim lañ ko lay defare xolal mbum mam sol watatu ci souf tankam yaangi feen ci ko do jor la ne ñetti sunna ken gisut cheikh omar fouti ñu netal ko dessegné ko mu sol mbum mu ñuul mbam mu xonk mu wex tal lay sol ñeneenti sunna juromel fo gi cheikh omar fouti mu ngi amé yett juromi sunna bo dello tay te nga amé netal cheikh omar fouti buñ dessegné sétal lima la wax di ko xofé gis mbum mang ca kaw do jore du watat mbum sikim sang ne las du ko wat mu nga kalaw sol mbum mu wextal amé yett worna ma ne ken ci yeen mustalaj bopam lutax netal yi li nek fi lutax cheikhuma def ken mustalaj ci bopam kan ci yeen mo bugu bugu lu omar fouti ba def lim def buñ fi jog legi rek ku ne na set bopam ñepp nga watal ci suuf bu mo sol mu ngi daanu ci suuf bon yow bo waxé né bu ëllëgé nga dajé ak cheikh omar fouti do len dajé té bo len bo dajé won ak mom mu yedd la ndax moy sëriñ bi té na la wax ni sëriñ man suma mbub mi mu ngi ci kaw yow sa mu mang ci suuf di nga am lay nga whatsapp sikine mu né la sëriñ bi man né ma ngi ni am di tiaf yow an sa boss di nga am lay amo lay kalawu lo kala sax tegula sol lu wertal tegula gaddu wet sunna la yi yeb ay sunna la yo xamne mom xamnako te beug lu bax la fogg ne motax muy dikoy def wa yo ndax jiem nga ko roy ci lolou nañ bay suñu xel bon ñi di waxtane seen mbir limuy jeriñ moy sed la ca mengok li diine santane nga japp ca ngoy ci te lima gem te diko fedeli moy amul dara luñuy def ngir reer defuñ ko ci reer dañ ko jang xam ko diko def luñ askane diine luñ jangal boko xolé ci téré fekk ko bon nañ gor gorlu ñuy roy ci ñom budé wax la ñuy wax lañuy wax budé def la ñuy wax lañuy def ñuy budé def la ñuy def lañuy def budé luñuy liggéey la ñuy liggéey lañuy liggéey siiw na fi lol ñetti jiim né borom kër gi lo ci lolou la samp dekkam jakka jang ak ben ta ñaari jiim ak ben ta ak tol jakka jang ak tol buñ xolé suñ bop ci jakka ak jang ak tol niw neñ ci dole lol sax lol jakka ji neñ lañ fi dole jang nonu tol non man bala ma daw mbey mi amon nañ tolu suuna ca jamono joju ñok suñ baye bi nga xamne serigne maska moko jur yar ko suuna sa dañ ko bay bam set wetch ñorut ci kaw ñax dañ ko bay suuna si bam set mu ñor ñu lippi ko lippi wax leen ma ci yeen juromet ci gannaaw kan mo fi lippi kan moy xep afan mané lippi kan moy xep dañ ko xep juroom benet ci gannaaw ci yeen kan mo fi xep suuna yeb dañ len di ndjolo waaw dumay bay de dawna mbey mi bu yag ngeen jegal ma ci lool way jeppay ndjolo bo jaare fi ñew ndjolo nga jëm ni jeppay ndjolo ko def ni bo fa duggé joxum suuna mu na la reer ci ñax bon jaja tuggi dañ koy wax rek way defuñ ko de waaw jaja tuggi waxuñ ko di wax nak luñu def amul njeriñ yalla ñuko ayé lima taquluna ma la taf'alun comme waxtu wa ngi dem señ bi di chairman bi jotaay bi wax na fi lu am solo lo xamne sax mënon na doy ci buntu bi mu ubbi ci lo xamne dafa touru ci kaw jull ni ñepp te la ko waral suñu sagante la sagante kuy deglu luñu fuñuy waxe fune wala ngay xol fuñuy joxe xibar fune wala ngay jang kay ci xibar gu ne di ngay mujj sax tiit xibar legi tafa tasaro bokoy deglu
bop waxtu wu ne danañ la jox xibaar genn walu waxtu wu ne danañ teunk xibaar bop waxtu danañ la jox xibaar genn walu waxtu ñu teunk xibaar ak deglu kay yi nim bare jangé kay yi nim bare bop xibaar bop waxtu xibaar genn walu waxtu teunk xibaar amut ben xabar boy deglu buñ la waxut ne amna jakka jo xamne mab na ci kaw ñafa doon julli ray nañ fa fukki nit ñi doon julli deg leen wax de ñi doon julli fukki nit la ñofa de ci jakka mab nañ jakka ci kaw ñu doon julli ray nañ fa ñeen fukki nit daane nañ ak kër ray nañ fa téméré nit bom wacc na ci place buñ doon jàngé ray na juroom fukki talibé fa doon jàngé talibé yi fañ doon liggéeyé jakka ji mom waxuñ ko xam nga jakka mom keneen amuko ku dul julit jakka kañ ray ca jakka jëb julit la kañ ray ca liggéeyo kay ba julit la kañ ray ca jàngé kay ba julit la ku ko ray kuy wax né Allahu Akbar mo koy ray bon ñen ci ñun ñoy ray ñen ci ñun bon amna lu xew waaw bu ñen ci ñun di reey ñen ci ñun war nañu sétal ken mabbu jakka luddul Allahu Akbar bu doora mabbu jakka ji bombi sanni wuñ ko ci kër gi wala liggéey kay bi ngir mu reey nit ñi luddul gannaaw Allahu Akbar école bi reey ñafa ne luddul gannaaw Allahu Akbar Allahu Akbar ken waxut ko kudu julit école bi liggéeyo kay bi jakka ji kenn neewu fi kudi julit bon ñu ñoy reyante lutax ñu reyante dana la ko teunkal kenn ku nekk ci ñun xam na ne Ali ibn Abi Talib lu sa deg gatt suma la waxon tay ne Ali Udey wallahi ndeysaan mom febaram ba yagut ben fan rek la febar jambat bop bu metti yaram wu tang teud ci lalam ba ñu ñoo fekk ko mu de buma waxon lolu yam fa bala ñoo genn dina am ko na señ bi yow nak li nga wax war nañ ko ci dadde Ali de wut non di Ali dañ ko reey la lay wax ñun ñep xam nañ ne kon Ali de wut ci kaw lal mu nga de fan ci jass dañ ko jass pour won la ne mbir la mo xamne ñun julit ñi ci suñu biir la ne te yag na fi war nañu fexé geen lu koy génné lo lañ wara fexé lolo tax wax ji yépp ñu diko wax dafa am kurel go xamne bala dox xew doxé digënté Muawiya ak Ali ibn Abi Talib gannaaw buñu rayé Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ñaari kurel yoyu le Ali ak Muawiya gis ne war nañu mëna waxtaan atté suñ bop jubo jam xew ci réewi julit ñi ñu né aja nañ ko def bañ ko défé té fekk am na ño xamné ñom ci ay lañuy dund dafa am doomi adama yo xamné ci ay lañuy dund bu ay xam xewut ñu xewal ko ndax ñu dund loolu luñu wara bayyi xel la ñom bu guñ jam bu jam xewé duñ dund fokk ay moy xew ndax ñu dund ñoñu tal ay wowele comme jamm nga bëgg xew ci digënté Ali ibn Abi Talib ak Muawiya té bu jamm xewé ñun duñ dund bon nañ genn gad ñom ñu genn gad doon ñaari xéet yu ëppal ñaari xéet yëpp ëppal benn xéet wi né ñun day duñ mus di dëñ di and ak Ali mi lutax ñuy and ak mom ndax Ali yalla la wala iyyadu billah ñu né Ali yalla la lolo tax ngeen oytu hadith yu bari ñu koy askane Ali wu nangam Ali wu nangam Ali wu nangam oytu len ko dé ca jamono Ali Ali dégg na ci nopam ku ko wax né Ali yow yalla nga ñoño ño sos hadith yoyele gannaaw buñ rayé buñ ñeneen rayé Ali ba paré ñom nak ño sos hadith yoyele tassaré ko fi bok na ci hadith bi gëna siiw té du dëgg yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam waxuko
ana madinatul ilmi wa aliyun babuha wa rek yu bari mo lañ wax tarif wa buma paré sax dina am ko la né du deug lim wax du deug waye yow ya xam man mang lay laye bir ngir yalla la lay laye bir dara neluma ci waye ana madinatul ilmi wa aliyun babuha du hadith werut yunus sallallahu alaihi wasallam ñu gëm né ali yalla la ñoo fabriquer ay hadith bobu ne ci la bok lu ali def ak ñoom bam déggé lool ci noppa ayé len ñu lank mu santané ñu gaspax bam xoot mu santané ñu taxan soti jabir pam bam fess ñu taal bam doon kërign xon xuccur ana ngeen ñu ngi ni lo leen wax ali yalla la daf leen wala yar yar la leen di def deku daf leen atté daf leen di yar te yar num gëna taré lo fokk ne tarna ba ragal lo ñeneen ñi lool ngay def motax mu gaspax bam xoot ñu def ca mat bam fess mu taal ko bam yañ lo leen wax ñu nako ali yalla nga mu sekk keneen ci doot mu lak mu saxaat keneen duggal ci biir saxaat keneen duggal ci biir xana war ngeena tit dede gis nga setan ni ma amé doole lo len wax ñu ne ko tay nak legi nak ñi bi ngi len duggalé ci biir safara ci ba paré legi nak lañ doora xamné yow yalla nga nak ali la ilaha illa allah gis nga reer ni muy def doomi adam lolu tax gindi doomi adam ci loxo yalla rek la né yalla nañu yalla gindi lo wax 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 lu dangam da ngay wax bu duggé fi genn fi waaw buy genn kenen ne ko ki wax wala mom ci bopam sa mo ñëk wax daf ñuy sonna rek ñi saoudia lañ joggé man juuduma saoudia suma dara ne ko fa suma mam neew fa suma dom neew fa suma nijaay neew fa suma dara ci suma askan neew fa dara suma djublu way neew fa dara ci suma jëf neew lo leen dimbalé deug la lay wax ali roof leen ci biir safaras ñu ne ko bi ngi leen laké nak lañ doora xamné yow yaay yalla nak ali lutax ñu ne ndax safara ken du ko mbugale nit ludut borom safara rek moy mbugale nit safara ali kon yow yalla nga ñu ñang fi dess xelat bobu mu ngi fi dess ba tay ba joonu yalla tay gis nga xelat duy dede xelat duy de doomi adama day de ay dib de ñewat de xelat dess rek waaw ba tay yalla ñu yalla musul ci xelat yoyu nak waye ba legi mu ngi dund ñeneen ñu oppal ñi nekk ci benen bor bi ne ko ali ñew nak yow ab yéfer nga xolal ñaari eppal ñi ne yalla la mu bëggal leen ñu gën ca ñu xu ca biir ñeneen ñi ne ali yow nak ab yéfer nga weddi nga yalla weddi nga yonent bi dula to sahaba do to dara li gën moy faga galla ray la comme ni ñuy ray bu yéfer té dañ la ray billahi alayk kuy ray ali ibn abi talib mi nga xam yonent bi dut fen mukk mo tok ben goudi ne wala ca ngor ne euleug euleug amna xare bu may tak euleug raya ba dana ko jox waajo xamne yalla beug na waaji yonnentou bi sallallahu alaihi wasallam beug na waaji waaji ci bopam beug na yalla beug na yonnentou bi sallallahu alaihi wasallam xam nga cede so reyna koku du ko ndaw de Umar mune man musuma mebe dara xicio ken len way mune billahi gudi gogu mebet na mbir mi don man wa bondulu ndaw koku bu seitané mouré xelum doomi adama bam atté ko né yow ab yéfer nga koku liko jot metti na dé likoy faj dilu ndaw dé té nun la ko gëmé comme yéfer la nuñu def dañ ko rey dañ ko fi genné gis nga motax eppal ci doomi adama li lay indi su eppalé ci yow ci mbagn bu gudd la gis nga defi wala nga ne fenen momu ne fenen dedet aduna ci ci bopam moy xat ak mom ba nga xamné ni xolam bi xaté nun lay xatalé adan aduna bu dula bëgga deg la wax dé dula bëgga deg fen ci aduna ngay dund nala fagaagal nala fi jolé nekkal ci souf momu dox ci kaw souf ñu nam seeni jaasi
mandal ko ak toke bu don jasi neen gor la mun nga gawa dem fuñ lay faje nga faju wir way jasi ju dog andak toke mu duggu ca deret ja le upp borom faatu rek kon ñoo ñu xam nañ ni reey nit de lolu benen xam xam la bo xamne ba legi mu ngi xew ci ñun ku solo solo gu rafet ñu ne tubab la boko ne ñewal juromi waxtu mu ñew juromi waxtu ñu ne tubab la kay dina la jox fuk nga dem mu jox la fuk ñu ne tubab la yalla buñ doon tubab yalla buñ doon tubab dañ dooni julit julit mo lay wax dina ñew waxtu mu ñew waxtu dana la jox mu jox la dana def def lolou jikko julit la du jikko tubab tubab duy sujudal yalla yow boy nurul nurul koy moy yalla lo fokk ne mom ngay am sa digante ak mom abadan lu fi nit say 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 te mu ngi xew tuxkati cigarette yag ñu may deg te waxtu ma waxe fi dana ko wax te war ngeen ko ba dekk bi ngeen hormal ko hormal ki teud ci soufi sañtu dekkam bi burdu fi tux cigarette bay len tuxum cigarette ci dekk tux cigarette tux kat ki fi dakk tux tay buñ ko mayon chance legi ne ko señ bi yow lay wo dana denkané paquet cigarette bi dana fompu gemi ñam dana sét fum ñaan dox galax def señ bi la señ lu mu ci yow dara bo demone ba egg di tux ci bi negam munul ci luddul ne la gennal ci legi bas lo rek la ci mo yalla momu lu mu soxla wu ci yow warul ko def waye ñi comme sen fas fas lolou la gem nañ ni aliou yéfer la xadal nañ sen xol ali warta dun ci kaw souf kon nañ ko fagaagal ñu nam sen jasi nandal ko toke genn tassé ak mom mu julli ji ci fam doon dem di jaamu ji yalla sunna yalla la lay won de ali fam demone jaamu ji yalla bam fay genn la am tor ñu gor ko jasi jo xamne kako ko jor allahu akbar lay wax ndax abdurrahman ibn muljim la tud abdurrahman ab yefer tud ko abdurrahman ab yefer tud ko ben yefer tud abdurrahman abdurrahman ibn muljim mo gor ali jasi juñ nam nandal ko toke kuma gor ñu ne ko abdurrahman la gor de jasi juñ nandal toke kon de la de rek falal yu deye fum deye ci buntu jakkaja gis nga abdurrahman momu ak njabotam batay ñoy wax allahu akbar ci bir jakkay di ray doomi adamay luñ wara genné la nak ci diine ndax lolu eppal la ci diine eppal la ci diine yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci siram yeb bo len ko jagge jange amut ken ku musa wetu wetu ak sahaba ak yever bo xamne mom moko upp dole man ko toroxal ko wala nga gañ ko wala nga ray ko nga delu ci ñew ci yunus sallallahu alayhi wasallam mune la waw goor musta'am ci sira yunus sallallahu alayhi wasallam musta wax ben sahaba bo xamne dafa lotalab yever bo xamne dafa wito ak mom rek lotal ko wala daf ko yod jam ko wala mu ro yod ray ko ñew yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ne ko waw goor mustane waxuma la nak ab julit yo xamne ci jokkaji lañ di jul bu dañ yebal sahaba yi ñuy dem guerre lim leen di wax moy bu leen wor mukk te bu leen bet ña ngeen di dem bu leen bet bu leen jekke jekke rek daanu seen kaw di leen gori jasi dedet deglu leen ndax di ngeen fa deg noddam dit mun nga ne dekk bi de romb na fi way gisuma fi ben sorori jakka lolu tax bok na ci ma njeriñi soror gan bu fi rombe xamne dekk bi kat ah du dekkup sere mi dekkup julli poli la poli fi dekk ñu nga am soro ci kaw du dekkup sere way bo rombe gisoo soror bi bul wax na ñi sereri re nga daan sen kaw dedet l'islam ne nga deglu togal ba timis waaw mu naam amna jakka ju amul soror wala amu jakka way dañuy dajé di julli da nga dégg no dem net allahu akbar allahu akbar nga ah ñi kat dégg la séré lañ waye wax dégg ñu ngi jull nga balé
waye ñi nak defuñ lolu ñom ñi ñi ray moy borom jakk yi am soror mu wor leen ne ñi ay julli kat lañ lolu problème bu mag la bo xamne mu ngi dox ci aduna ci dem nañ ba légui nguur lañuy laaj ñom nañ am seen réew mbokk buñ awém réew ñoñu buñ amém réew ba dekk ja aduna ci naxat de ndax ku leen neexul ku neewul ci lañ ne bëggul la gis ngay dund ci kaw suuf bo tax ñun ñëpp wara ñoo fexé bok ci ëppal gogou lu koy génné lu koy arrêté lu koy taxawal ba suñ dund bi dess fi ñu xam lu ñu démé kanam ndax mir la mo xamné day délo aduna ci gannaaw tabax buñ tabax wara tabax benen ñu daané ko jakka juñ défar wara tabax jenen jakka ñu daané jakka ji ay julit ñu fi né ja boromi xam xam ñu ray leen ñu wara outat waxtu wuñ ñaké dara dañ ko wara outat waaw duñ ci mëna nek nak buñ outé ba am rek ñak ko delu outat ba am rek ñak ko kañ lañu dem kanam duñ mëna dem kanam bon lolo tax ñu yëngal mbir mi ne ñun julit ñi nañ bok ci fexé luy génné mbir mom le ci suñu dund té buñ ko askanaté ci julit ñi ñu fexé ba julit ñi mucc ci lolé nuñ koy défé ñu jang sira yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangalé ko gëm ko diko wax diko jëfé do lor ken do bañ ken do xejji ken do sénalé ken ñu and ci jamm lolu mën na nek té lolu la diiné l'islam di woté té lolu moy dëgg dëgg la xélaat yoy di dox royaat ba nga xamné royaat na ci gëm walla ak olu ko yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bam bindé doomi adamay wisaré ci kaw suuf ñenn ñu né daf leen défal seen dundé kay seenum faju seenum wërgu yaram seen ndek seeni kër kenn ku ne ci sa fa nga wara né fa la bayyi nga juddo fa fofu la def nga dëkk fa gis nga gambien yi mënu ñu nekk luddut gambien mënu ñu nekk benen xéet gambien rek lay mëna né ni la ko yalla soxla seen wërgu yaram fi la né seen kom kom fi la ne seen jëm kanam fi la ne liñuy jaamu yalla mu nangu ko fi la ne lu yalla gëreem ci ñoom fi la ne lolu tax bay leen fi nim leen def mu def leen nonu no mel nga xamne yalla mo la def ni lolu gëm yalla gu manki gogu taxna bañ bu ga safane affaire motax ngay gis kuy volontaire volontaire la jaay sa bop dem rek lu lay yobbu comme niko baye bu waxe legui xamul lolou la yom fo jëm xamuma fu may dem danaka li ngay outi sax xamolum do way da nga dem volontaire gogou ñaka olu yalla moko waral li nga gëna mëna def wala bo liñ mëna am dalil ne ña dem bañ wax ne sen affaire baxna dem nañ tok nañ fa bañ wax ne sen affaire baxna liñ def moy mbir yi seen baye ak seen yaay ngi dund ñubbu ko makka seen kër tabax nañ ko neegub semaine am nañ compte ci banque ba leneen dess dafa dara dessul am nga compte ci banque bi tabax nga kër sa baye ak sa yaay yubbu ko len makka yoy bu naam dem nga makka bo doon wër di laccé medina gi fi amna ñu fi bay ba dem makka amna wala mo medina fi bay ba dem makka ba bay jafé la wax dé bay bam jafé nga xamné mbam amut fas amut bay kat yu ñëkke sax gëmuñ woon né mbam ak fas lu gaaw la mbam ak fas yi fi ñëkke am bay kat yu mag yi nanguñ ko du ñoko ñëkke ña bañon tang melni man ñoko ñëkke def parce que dañu gis né ñaari nit xey ki tiyé mbam mi ki tiyé machine bi ci li lañ né bobu xamuk ñu affaire dañ ko xébon konko lañ dan def nga gis ak luñ doon xalé fi ko xamne mën nga ko fatalé ko xam ko gis ko fekk ko ci tolam ñu la wax né baye diw mi wala sa mag diw sangam mi bu xeyé xandi lay konko xandi suba ngon xandi lay konko xam nga ko ak liggéey kan mané ñooñu def nañ ko fi ba dem makka fi lañ ko défé fi wa bon dem makka neeku ci dem ci biti bon ba nga démé yow défo lu ken defu li nga def lu ken deful kay moy volontaire duggu gal go xamne sa mam dañ ko don forcer diko teunk ci ay tien
diko reub ci all bi comme ni ñuy reubé mbam all ye goloy diko fétel diko xëmal ndik borom kattan lañ woon ñu di leen reub di leen xëmal buñ leen xëmalé jël leen duggal leen ci gal gi yobul leen jufuré xam ngeen jufuré ñi dëkk fi yépp jufuré leen gëna jëgë fi Allah James ay la leen ko daan oyé légui ñu ngi koy oyé Kunté Kinté ay yeen xam ngeen ci dal fi lañ leen reub xam ngeen ni ñi reubé ci gox bi fi lañ leen reub ay ponk lañu tan ngox ngox ku mel ni man ngox duñ ko tan yeen xam ngeen ngox duñ ko tan am ponkal sigi lag lañuy tan ñoñu lañuy top di leen reub ci all bi ñuy daw dañ daan daw ji dug ci all bi di neub tuba ñu di leen top di leen reub comme niñuy reubé mbam yi ak goloy di leen xamal teunk leen ñuy bañ ñu duggal leen ci gal yi di leen yob ñi dé ci geejju ñu sanni leen ñi egg mam yi dañ daan bañ yow tay ngay volontaireu gal go xamne te ba tay da ngay dem ci all bi fi demal jufure demal albadar demal bakindik demal ci dun bi fi fali ñi neub neub di out gal di out client di out client di out client ba am client téméré bi dong sétal xaru gi rek téméré juroom fukk ñaar fukk ak juroom fukki galoni isar juñ sol bam fess nga duggal ko ci bir gal tal gal tokh kat yak ñepp yakar ne ëlëk ñu dem fanani fuñ xamul buñuy génné dun bi rek buñuy génné dun bi rek dé lolo tax kilifa rew mi president rew mi nga xamne daf ko setlu mu ne wax tuba bi lima jaaxal moy dom mi afrika yi dug gal di de duñ deye mukk ci geejgi gambie duñ fi de duñ deye geejgi de ndek senegal mukk fuñuy deye ci geejgi tuba bi rek waaw yow koy dem kërëm te bëggu nga dem fa billahi alek mom ci bopam bëggu nga dem fa sa mam dafa doon baña dem ay ana jom ji nekkon ci mam ana jom ji nekkon ci mam ba muy baña dem anam waye comme niko chairman jota bi waxe gor gor lul de gis nga kele dem na be ñew yobu na baye makka wa amna fi ku fi dem makka te demut fofu gis nga ko de tabax na keur de da nga bëgg wax ne neegi semaine yi nekk medina fi yeb gaay yi nekk ci deme ci all bi ñoko fi def dede nit ñoko fi sox sox fi sox sox ba an am lañ gor gor lu fi le suñu wërsek ne fi le suñu faju ne faju fi lañuy faju fexé nañ bañ nax ñu dekk bo dem ñu ne indi nañ len clinique ñuy faju dañuy fi le nek ñuy faju tay la fièvre yi gëna bari medina fi ben neega fi nekkon talata ak talata la fi docteur bi na ñew bo demé do fa yag talata xibon yi melni man nañ fa dem talata ak talata jigeen ñi xam nañ ma wax fi bo fa demé do fa yag bari wu nit ah daal bari way legi demal dañ fay sol ndox nga fekk juroomi nit ñu teural len sol ndox dañ fay naté deret nga dem fekk ñu sol deret dañ fay naté nga dem loy lek loy nan xamoko wa nañ delu ci fi lañ nekkon di fi faju faju dang dan dem ci all bi amé sa jasi amé sa semmeñ di gajji di dok semmeñ wa jasi ja ratoba wala nakala ngoban gi dok sa loxo bi do ñibi de legi ngay jallar beku gis mbuum cexat nga dag ci wit muy tok ndox nga soti mu lak wër kak cede la sama barum baangi ngoba baka la amé di xar bu ne ko ti ñibiwuma mu ngi ni fi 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 ci gëna man suma défé lool wër kon xamna ci dar wa ñi ma mag nak faju li ñi faju mu ngi fi ci gott bi fi ñax go rom mag mo fi laaj gajj go rom le li lay faj bo amé biir bu metti nanal mu ngi ni sa bop bi metti nanal xéñal tayal ci sa bop jural ci sa lal bi mutu mutu sax yi nekk sa biir neek ñu ne la gajjal jural ci neek bi mu jël mutu mutu san ci bit mutu mutu yi ne ci bi neek waye legui do ko gis de spray bi ni mbaxé nga spray fat sa bakkan bi bo teddé fi lay fanan ci segi ñu ne nanal mew nga nan mew mew mi ngay nan xamoo ndax mewum gëlem la mewum nak la mewum fas la mewum ni ko liggé day na war de gis nga yalla fi lañu def ngir ñu fi dund fi fim ñu def ñuy dund suñu wërgu yaram suñu lu ne fi la ne lolo tax nguur gi genné loi ne nañ fexé ñuy bay lu ñuy dundé di dundé liñuy bay mag ñi fi wéron am fat yu guddi yeb mam mi ñuy fatalé ku tay ni yalla ñu yalla may fanam téméré at ak nangami fan la jott téméré at ak nang clinique amu fi won dé kay nanal père bi amu fi won dé kay test dérèt fim ne ko rom mu ngi test dérèt waaw mag mu la rom señ bi mu ne bilay dama démon banjul dama démon test wér wu ne nga ñak pass dem test ñëwaat
kenn dula wax ne mam mass daf dal dem di tess domam yi fi lañ leen fekk diñ fi jot ci ñom ñep fi lañ leen fekk kenn demul ci banjul tess dañ gor gorlu ñu xamne fi lañ dekk lu bax li fi ne ñu jëriñoko ngir yalla nañ jëriñu lool teñ jël liñu yalla sante ñu yar njabot gi all baangi ni fi ñi baye won ba dem makka tok fi bay daga dem makka fi ñi baye ba samp keur tok fi bay di nga samp keur nañ def jom ji ci xalé yi waye demal rek demal comme nim ko waxe jaay nak jox ko mu dugg ci gal go xamne ñaar fukki galon ni essence ak jurom ño ca ne kenn ku ne ci ñom mu nga yeesal tubeyam ba genn wali awram di feñ rasta bob bi foy dem xamuko loy uti xamuko ku ne amé maj day tux ñaar fukki galon ñaar fukki galon ni ñaar fukki galon ak jurom mo ne ci bir xam nga lolu ak de la de goy gis la ni jalo mu dugg ci gal go xamne fi lañ ko liggeyele pour egg banjul sax suma masque dañuy lox ci bir sire rek ko ñew wa suma masque yeb buñ duggé ci gal gi da ngay lox fi lek banjul fi mu dugg ci nak djublu ni ci balog dasse ak douce yo xamne musuko gis gal ga xar luy xew ya raw banga ci bir nga jëm sa bammel moy jeun yu magi lek la tiax yi lolou taxul ñu islaf nañ ay xalé yi yoon yu jaar ci biti ku fi mëna tok am yoon tukki la demal bu nexé nga tok bu nexul nga wëñeku fu sa yalla def sa wërse gi dang fa dem nak waye nga dem fa ak deminam nañ fexé ñu dimbalé xalé yi ñuy dem ak seen demin comme amna yoon nañ jaar ci yoon wa ku ci mëna dem mënu lo dem tok fi nga tok wërse gang fi la yalla bind fi la sa wërse nañ gëm lolu ñu ut wërse bi fi tañ xamné wërse du loy dabi xaarama dem banjul ndax ma fekk ko fa deedit wërseug mo lay wër yow gis nga wërseug bako yalla di wax ne ki mo la mom boba neewofen mune wërseug ki moy sa borom ki motax mom mo lay wër fo ne mo la fay fekk bo ne ci kaw mu ñew bo ne ci suuf mu ñew fo ne mo fay wërseug mo lay wër kenn du wër wërseug bon nañ tok ñu xaar suñu wërseug ne yar xalé yi dañ leen xamal tiss gi nek ci lolou xalé yu ndaw genn wax ji ñi wax ni ñaari kër ñaari dekk yu dende yu ne bo len laaje buñ la waxe deug kenn ñaar ñett dess na ci geejgi wala dess na fuñ xamoo doomi diiw la xamoko won dess na fa ñen ni sax dañ koy neub ñaari dekk yu dende yu ne bo len laaje buñ la waxe deug ben ñaar ci ñaari dekk yoy amna ku da cyal way bañ len ñu dess fi nañ sante xalé yu ñu dess fi topoto seen kilifa yi so amé teranga ci biti jaar ci yoon wi nga wara jaar sa bakkan desu ci nga am fa teranga jo fa am indil dara neeku ci yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam daf daan dem di jula bala mo doon yenenbi bam doone yenenbi jula ya fa dess aye wut len ñuy dem di jula ji di dem di ñew demal nga ñew debu ci wërse ken ayew la ko waye nga jaar ci yoon wo xamne dang ci sam sa bakkan fi may teje moy ñu yegne bakkani doomi adama momut ko yalla moko mom lolo tax bu borom reye bopom yalla genn na ci mbiram bam set wetch mbugal la koy def mbugal yenenbi sallallahu alayhi wasallam ne ku rey bopom lam reye bopom dana sax di reye nona bopom di reye nona bopom ba kero yowmal qiyam nun lay def di rey bopom budé paka la mu jam ko bopom bu bocce rek jamaat bopom budé sax ca bamélam nun la fay nek di jam bopom paka ba yowmal qiyam lutax ngir ne bakkan bi yow momuloko yalla moko mom motax wenen waxtan la duñ ci sobu amna ñuy dox seeni cieur di jaay way jaay lo mom amna ñuy dox seeni cieur di jaay wa gëna amna cieur yu nekk ci bi doomi adama ñu ne ñaar la benn bi mom ngay jëfëndiko benen bi ci dess yalla daf la ko fa defal pour su dara xewé wa do ko fa bayyi pour su dara xewé yow yo biñ la fi defar pour su dara xewu de deug la nga wéki dem jaay dara xew noy def dé rek waaw dé rek mo tax nit ñi dé dañ gor gor lu li ñu yalla sante ñukoy def ñu ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla meñu fan bëggu du meñu wërgu yaram liñ ci wax ci deug yalla na sax ci nopp yi xol yi tataanu ko yalla nako cëri jëfé kilifa yi ñu fi fatalé ko yalla na leen yalla yërum fa ñek ci al-akhirah yalla xado leen aljana yalla na leen yi xa fekk leen aljana joju bokk ko ñom
kilifa yi fi dess di ñu gindi yalla leen yagal yalla yagal ci kanam mi mbolo mi yalla me leen wergu yaram omad ñu ci kar seen gannaaw be ci kanam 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 yalla yalla yewenal ndaw yi ndaw yalla leen yalla yewenal yalla yalla yombal dund yombal koday yalla ñu yalla may sutura wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin.